dem jël ay bayti Sëñ Tuubaa bu nasrun xam nga sëñ bi ni muy nase day jël nuun bay bu mu dajal muy nuun rek mu posé xam nga yow boo xamee waxinu Sëñ Tuubaa da ngay xam ne lii moo ko wax waaye ndax moo ko waxee nii moo ko nase nii loolu la wax di ñëw c'est ba mu ko defee fara bay bu tàmbalee bu tàmbalee ra noonu la ko def ba xasida gi jeex sëñ Moustapha nee na moom mu dem faraati ju benn tarjumaan ci geneen xasida ñëw tax ko daal di ñëw ne sëñ Mbàkke nasrun mel lay ne wër naa ko ba am sëñ Mbàkke dafa xool way jëkk yi ne ko lii de wax yi mu sëñ Tuubaa xaw ma lu ma ñàkk xam na xam naa wax na ndekete loolu yëpp cay boobu yëpp gaa yi koy dugal ci yëpp te fekk boobu noonu sëñ bi dajaleew ko noonu am na beneen waaw kay loolu dafa mat bi sëñ bi nañ delluwaat ci ñitewaat nag recentré suñu bopp te lu nekk ñu koy jële fañ ko war a jële loolu dafa baax ci taal bi duma ko ne xasida ahamum sax kon xalakum yesul mu ne ma boo ci mokkal te ñu saa xasida mu ne ko am na ci boo xam ne de daanaka jàngaloo ko téeméer par guddi mu ne ma ban la ci mu ne ko allahu rabbi mumtiru samai ahmaduhu dahra ilal fanai di bëgg a jàll mu ne ma xanaa yaa bind loolu mu ne ko sëñ man mënu ma bind di mu ne ma yaa ko bind ok bu tudd sëñ Tuubaa loolu de yaa ko war a bind xanaa daal di ree ne ma lee moom lan allahu rabbi mumtiru jumaa mu ne ma moom lan loolu wirul bu ngeen di jàng da ngeen di seet lu wir lu mu bind ngeen jàng ndax yi ñu dugal ci biir dafa bari boo ko defee buñ duggee loolu dañ ci doon dugg noonu rek ak di fàttali Cheikh Ibrahima daf ne sànqal si larax na ndomba yi xóor na ña doon liggéey ak yàlla jeex nañu gone yeeg jigéen ñee fi des dafa coo alal dañ bas dégg nga loolu waaw mooy jamono ji rek waaw te kat xam nga ba mu fii nee la ko waxoon waaye nag loolu dafa mat a teewul sànqal si lan mooy sànqal si sànqal si larax sax nañ ko jëkk a wax ñu nekkoon ci daara yaa ngi fi xam nañ ko ndax am na ci gaa yoo xam ne boo ne sànqal si larax na dañu lay xool ne ba nga dem buñ génnee nga ne luy sànqal si larax ñu ne la waaye loolu dama nga dëgg si ñu waxoon na ko waaye loolu lay laaj sax nga xam ne dara ci xam-xam ñoruñu te tubaab boo taxaw ne ko xam sànqal si larax na mën na la luy larax no muy mel lu ko tax a def noonu waaye ñun luñ dégg rek ni cooy dafa mel ni ci ceeb li ñu bind sànqal si larax na sànqal su larax mooy sànqal suñu denc mu yàgg denc ba baaxul ba mu far am ay sax am ay doñe nga xam ne sànqal soosu moom kenn bu waru koo lekk ndax ku ko lekk lekkaale ay gunóor ak bu nekk ay nit ci biir moom la ñu wax sànqal si larax sànqal si mooy lan diine la wax ak taalibe mooy sànqal si mooy base dund la ñuy dunde li ruuxi nit ñuy dunde moom la misaal ci li ëppoon ci jamono jooju lu ñuy dunde sànqal wata séeru mu léegi booy leeral ay nit da nga leen di wax lu ñu xam sànqal si larax na mooy diine ji ci boppam niñ ko téyee ak niñ koy def kenn mënatu koo jëfandikoo daal ak taalibe bi àgg na ci na ko Cheikh Ibrahima jàngale woon Sëñ Tuubaa àgg ci ak mag ñi dugal nañ ci lu nekk ba daanaka ak taalibe bi dund ko dëgg yombul waxuma bëgg sëñ moom ñëpp a ko def xam nga bëgg sëñ bi loolu moom kenn weranteetu ci taalibe yi waaye bëgg sëñ bi du la may dara ci sëñ bi liggéey sëñ bi moo lay may dara ci sëñ bi boo ko bëggee li bëgg di jariñ rek la lay may waaye doo am cër boo bëggee cër nag da ngay liggéeyal sëñ bi mu ne sànqal si larax na sànqal si larax soof ci la ñu war a taxaw waxi Cheikh Ibrahima mooy ak murit a ngi dem de ak njullit a ngi dem lu mu ci teg ndomb yi xóor na nee na pal yi yàlla doon pal góor yàlla yi daanaka ñu néew ci takk ay ndomb fi mu ne
bu la neexee nag nga gént ne bi gént naa Sëñ Tuubaa mu nekk sama ndeyjoor Cheikh Ibra nekk sama càmmoñ ñu takkal may ndomb bu la neexee nga wax loolu wala nga xool sa waay ba mu neex la rek nga ne ko wala yu dëgg nga wala ñu tudd sa waay benn waay ni waliyu la nga ne ko xeeb na loolu de kooku bu ko kenn tudd waliyu te yow xamoo sax luy waliyu nga xam ne lépp ñu ngi ko teg ci ay cliché ak ay étiquette yu tubaab di wax defar sa étiquette rek taf ko ci dara bu la contrebande jàppee bi nga xam ne étiquette bi bokkul ak li ngay jaay am na ñoo xam ne ñii ni nga leen mën a jàppe ci l'islam ay produits yu périmé lañu daal liñ ci yàlla mu sax couleur boo xam ne kooku la muy dox ci taalibe bi ak ci njullit dara tegeeti ci yoon mu ne ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu xam nga loolu war naa tiital ku ne jeex nañu waxin la ndax xam nga ne ci diine di kër kër yi bokkul ak liggéeyal yàlla war a leer de ña doon liggéeyal yàlla la wax ñooñu dañu niiw lool fi mu ne ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu maanaam ndekete liggéeyal yàlla mënoo ko def ci maanaam ñëw daayira rek ñu laaj bi euro nga joxe ko jàpp ne yow ci ñiy liggéeyal yàlla ñi gën a kawe ci nga bokk liggéeyal yàlla leneen la de sëñ Modou Moustapha dañ ko ne nan la ñuy liggéeyal sëñ Touba ñu liggéeyal yàlla ci sëñ Touba sëñ Modou Moustapha ne da nga koy liggéeyal sa alal liggéeyal ko sa doole liggéeyal ko sa xam-xam ndekete liggéeyal yàlla boo demee ci xasida googu sëñ bi wax naan laxaasa abdullahi xaadimul rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul xam nga mu ngi ciy wax naan inna alladina baayaxoon rasula bi xidmatin xat baayaxoon jalila baatu bayaxoon bi moo lay wan ne mënoo ne da ngay liggéeyal yàlla mukk te jaayante woog yàlla jaay ko sa alal jaay ko sa bakkan jaay ko sa njaboot loolu mooy liggéeyal yàlla de waaye li ci yëf yi nag di dox di barkeelu ni baax loolu moom mën naa ne waaye liggéeyal yàlla dëgg ko bëgg léegi yàlla jox yëpp nga koy joxaat Cheikh Ibra nee na bu ngeen demee ba ci kanam moo mën a yeete mais doom bi jubóo di ko bàyyam dana bari soxna su jubóo di ko ak borom këram dana bari alal joo xamante ni ji day sànq borom dana bari ñu ne ko lu tax mu ne ko dañ ko joxul yàlla Cheikh Ibra nee na boo bëgg am doom ci yàlla joxeel say doom ci yàlla waaye jur doom téye jox ko tubaab bi wala nga jox ko nasaraan ba noppi nag tuddee ko sëriñ bi wala nga tuddee ko sëriñ Saliou yaa xam ku baax ku la neex nga tuddee ko ba noppi yarub islam doyu la ci nga dem joxe ko ci aw nasaraan ñu yar yow yaa ngi ciy séentu li muy doon bu ëllëgee waaye bu màggee yow lay jëkk doon sam noonu xam nga lu muy jëkk a wax non paa yi nag dañ leen a dépassé ay con lañ de ñu paa yi ñoom xam nga xamuñu dara lay dara wala ana axiru umma awaluha yonent bi noonu la buñ demee ba ci kanam di dugg ci waxi Cheikh Ibra Jooju ne ku mujj ñëw rek ci sa xel doo ko faral di wax nag waaye ci sa xel da ngay jàpp ni ñu jëkk ñi wéruñu woon ñu ne te loolu musiba la wala ana axiru umma awaluha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo noonu bokk na ci li yàq diine bi ku mujj ñëw au lieu nga roy ci kafi jaar ba taxawal fi lim ci taxawal te doonoo ci dara te ci nga nekk di màgg li ngay jëkk a wax mooy wane ne kooku moom dañ koo dépassé am na njuumte lu amoon sax ci koo xam ne ku jege sëriñ bi la mu wax keneen ku jege sëriñ bi tontu ndax daf ne li sëñ bi wax ne nangam ji sëñ bi wax loolu moom rek la concerné moom la concerné la sëñ Amadou Rafaay tontu dégg ngeen lam ca wax xam nga dem ba ku toll ni Sëriñ Tuubaa nga sësi ci moom noonu di jël sax baat bu mel noonu mu wax dara nga naan non moom la concerné
la ilaha illallah sëñ Tuubaa waxam du ñu concerné wul daa am waaw lu mu wax li ci ëpp sax ñun ñii ñoo tax mu wax ñun la concerné ñun ñii la concerné li muy wax waaye bu doon moom képp la ak waa këram defe naa wax ji du bëree nii de ndax nu mu leen lijjantee jafew kon wax ji lu mu bëri bëri du xasida yaa ngi nii gis nga ko liñ ciy daj ak liñ ciy def ak liñ ciy am ñu leen concerné wu bu ko defee nag lam waxoon moo am sànqal si la rax na ndomb yi xuur na ñu doon liggéeyal yàlla jeex nañu liggéeyal yàlla moo jafe man nga nekk sax di jaamu sa borom ni te liggéeyaloo moo tax Cheikh Ibra andi yoon wu liggéey Baye Moustapha Fall guy ngéen toog naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne ko sa maam Cheikh Ibra laa dégg mu ne maa ngi toog ci kees dégg naa sa maam mu ne yàlla dane Cheikh Ibra nee na yàlla dane jaamu leen ma yërëm leen wala ngeen liggéeyal ma gërëm leen daan ne yërmande yàlla nag li muy yaatu da ngay toog dégloo ba ñu woo la ne la jàppal si lii waaye nag ngërëmal yàlla nag suñu borom danaan la noo bëgg a def ci nangam def mais moo tax maa ngi leen liggéey mooy joxe ngërëm mooy tax am dara ci yàlla moo tax yoon bi Cheikh Ibra samp ku ko deful bokk ci ñu liggéeyal yàlla lam ca teg moo xew nag Cheikh Ibra ne jigéen ñeeg gone yee fi des di xëccoo alal jeex na jigéen ñi ak gone yi ñoo fi des di xëccoo alal jeex na ndono ak daraja ak tur rek la ñëpp di wut buñ demee ba nga donn koo xam ne dafa liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam la Cheikh Ibra doon wax yow palaasam bi nga toog njabar rek nga koy yor nga xam ne yore woo ko pas-pas yore woo ko sell yore woo ko jub njabar rek nga yore sa barab bi nga yor te nanga mi jum yi toppal moo tax na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax mu mel ni misaal yi am ci kaw àdduna yu mat a dégg la pas-pas fa ko Cheikh Ibra dencoon Cheikh Ibra fa mu dencoon pas-pasam nañ ci bokk waxtaan ndax ginnaaw guddeem la moom pas-pasam dafa am fu mu ko nëbboon xam nga déggoon ngeen mag ñi waxtaan Cheikh Ibra nee na mu jub jamono ku amul taalibe da nga koy dugal ca bëñ ba ñuy wax róog ah te bëñ ba ñuy ca biir nga koy dugal nëbb ko xanaa xam-xamoo ak taalibe dañ koy denc boo xamante ni bii dara du la ko yàqal ndax lu ñëw fekk na nga taxawal loo xamante ni dara mënu la ko yàqal te léeg-léeg nga dégg ku wax benn baat génn ci taalibe te du ko yëg yàlla na ci yàlla musal léeg-léeg nga dégg ku wax ah yëf yi daal daa mel ni daal ku yóbbu rek seet noo def daal yëf yi daal daa mel ni daal dara nekkatu fi daal laa ilaaha illallaah te kat sëriñ bi inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisuun ni yàlla waxee ne alxuraan maa ko wàcce te maa koy wattul sama bopp sëñ Tuubaa am na dënn yoo xam ne ak barab yoo xamante ni fa la denc mbiram te dara mënu ko fay jël waaye nag yow yaay dem ba foofu sàkk ko fa bu ko defee loolu pas-pas ni ko Cheikh Ibra dencee woon ba Sëriñ Saliou ni Cheikh Ibra ni am na pas-pas bu toll ni bu ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko joxuñ fenn rek ne ko jaaral nii dem utal ma nanga moom du seet ndax bunt nga fa wala miir la tey ruus naa jàll day jubal foofu waaye Sëriñ Saliou nee na li ci yéeme mooy moom buy jóg di dem day xam ne dana ko fekk bunt xam nga ne diggante miir bi ak fii nii ngi jóg di def kon pas-pas dafa am fu ñu koy yóbbu am fu ñu koy denc gisoo keroog maa ngi koy wax gisuloo ngelaw yu am doole yooyu ñuy wax ouragan la xaw gis nga dëkk yi mu gën a yëpp mooy dëkk yi am yu ëpp doole yàlla kat daa xam na nag bu fekkee Sénégal yàlla ñu jël musal mu wàcce ko ouragan doole ñu dara ñor ñu dara
lañ jotoon na kii mu jaarale ko day fekk ñi ko nit ñi nga xam ne jox na leen lu ne ñu defee ne ñoo ci ne mu annoncé leen moo tax yàlla rek a jaru jaru ne leen yëgal leen ko jox leen ay xam-xam ba ñu xam ne mu ngi ñëw ñu bind ko ne bi sàngam lay ñëw waxtu sàngam la fi jaar mu ngi ñëw de doole jaa ngi yokku de yokkuwaat na de jaar na barab sàngam de wàccu fa dara mu taxaw mu ngi ñëw nag nga gis ñu ngar seeni carton di daajet ñuy def seen yëf yi waaye dara rek mënut a téye mu ñëw xam nga loolu li ñu ci jàngate mooy dogalu yàlla bu ñëw gis ko ñu xamal la ko li Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan wàllu moom noppalee ndax nee na wàllu xamu mooy la xam luy bëgg ñëw te mënoo ci dara bañoon koo xam ba mu dal sa kaw nga naan ci ak yàggaay moo gën a noppale nee na ah wallaahi waaw am na kilifa bu ma sa wax ne kilifa sàngam saa bu ma ko siyaare jee ci kersa laa fay nekk ba ni ma koy jóge te xam nga lu ko yëg kersa gi wilaaya ndax nee na su ma sukkee ci kanam soxnaam si mu gën a bëgg saa bu rombee nii ñu xamal ma ne kii du am ak moom doom yow lay amal ko mu ne da ngeen defe ne loolu méttiwul ndekete ba ñu jéem a xam dara yàlla gën a wóor wallaahi nee na bu ko defee xam naa ne moom mu ngi koy xam loolu métti na de ah moo tax Cheikh Ibrahima nañu loolu lay ni taalibe rek wallaahi kon doo ne taalibe lépp loolu dañ koy lijjanti sa yoon bu ci ne ndax Baye Cheikh Ndaw ci kawteefu Cheikh Ibrahima def na doomam ji wax Sëñ Modou Aminta Ndaw moo tax Cheikh Ibrahima def na lu ne Cheikh Ibrahima defar na nit ba nit ki ne may Muhammadu Rasulullah si yàlla lay yàq xam nga ne boobu yekk for na de defar nit ba mu ne may Muhammadu Rasulullah may Mahdiw te ba léegi waa këram moom lañu yor te kat Cheikh Ibrahima ko defar Baye Cheikh Ndaw sëñ Ablaye Fall Ndar woote na ñëpp ñëw toog dama koy faral di nettali mais loo xamante ne nii ci nga xam ne Cheikh Ibrahima moom kudd yi muy tibbee bokk la kudd yi Cheikh Ibrahima kudd yi muy tibbee bokk la kudd yi de fa muy tibbee sori na Baye Cheikh Ndaw sëñ Ablaye dafa woote donc xalifa Cheikh Ibrahima Baye Cheikh Ndaw ñëw toog ci biir mbooloo na ma yàlla jéggal benn soxna sëñ Ablaye génn Cheikh yëpp ngi toog ak waa Cheikh Ibrahima mu ne kee de du am ak sëñ bi doom man lay amal doom sëñ Modou Aminta ne ko Baye Cheikh xam ne sëñ Modou Aminta yooyu rek la bañ moom Baye Cheikh mu ne ko ma ne li ma wax moo am moo tax sëñ bi wilaaya daa métti ah ñii wax mu ne sëñ Modou Aminta yow sax li gën a gàtt laa lay wax doom ju góor laa ji taawloo yow laa koy tuddee waaw mu gën a gaaw ñooñu fu ñu yóbbu ñooñu dañoo liggéey yàlla ba am fu nu àgg de ñun nag li ëpp ci ñun ay xott rek ndax fa ñu war a ne ci biir lay fa lañ nekkul te dinaa ci ñëw gis nga dañu dem ba mu yàgg Sëñ Ablaye ci boppam moo wàcc soxna soosu jàppal ko yëdda boo bàyyi si ndaw na ko jox naa la mu taw la ci doom bi góor mu leen Sëñ Modou Aminta ne ko la mu ko waxoon am na la Sëñ Modou ne ko man tamit maa ngi lay ñaan di la tuubale doom jooju na aawaloo sama doom bu ma fekkee bu ma fekku kooku fi nekk ni doomu Sëñ Modou Aminta la taawloo ñu tax Modou Aminta Ndaw kon nga xam ne Cheikh Ibrahima sori na de moo tax déggoo sëñ Moussa Ka nee na ko yaa tax ba Abdoulaye Ñaxit lam bi ndigal far na ko ut loolu bu fekkoon te ne jotaay bi laaj na ko dina waxtaan sëñ Abdoulaye loo xam ne lu doy kéemaan lam bi ndigal far na ko ut la gaa yi jiiroo moo ci xëpp tabax na ay kër gi joxe Cheikh Ibrahima rek moom moo jara dëtëm moo jara sëgg ci géej gi ngi di naan ndax day daal di defal loo xamante ni nii lu wir la du lay làmb ndax lu muy jël ci Sëriñ Tuubaa def ko ci yow te yàgg naa leen wax ni Cheikh Ibrahima nee na waaraate yomb na waaye def dara ci nit moo yomb
voilà yomb na lool waaye def dara ci nit yombul de mën ngaa gis ku jàng kaamil fii ba mu àgg nga ne ko ndax mën ngaa def dara ci man mënu laa déet maa yow yem nag nañ ñaan rek kon fa ngay nekk ba mën a def dara ci nit loolu moo jëf bu ko defee pas-pas dañ koy denc ci Cheikh Ibrahima laay waxtaan nii de ndax dafa am benn borom xam-xam bu ne tornade maanaam ouragan yu mag yooyu bu jógee di ñëw buy ñëw te lay bàyyi suuf ak li ci biir suuf li ci kaw suuf rek la mën a yóbbu. benn borom xam-xam a ko wax de xam ngeen ouragan mooy kan Iblis léeg-léeg di jékki-jékki rek départ ngelaw loolu Iblis la day jékki-jékki départ fas yii ne gëm yi ñi gëm ñëpp mu raatale leen comme fekk nag sa gëm ne ci kaw moom da koy sànni ni ko gisoo garab yi sampuwul baax sax da koy dànn wala gisu leen ko da nga koy jàng ni da nga koy wax lu mu xam rek moo gën a gaaw ndax kii ne fi ne nii bu ma neexoon ma ñëw dajale téeméeri hadiis naan Xusayfa ibnu Yamaan nangam boo fi jógee ñu ne seen njëgaat yëpp xam-xam loolu boo xam-xam gars yi xam-xam bi mooy lii xam-xam laa bi kasrati riwaaya sëñ Tuubaa nee na bari looy nettali bu xam-xam nuurul ma am diree da ngay fekk lu yàlla namm lam nga xool ci ba gis ci loo mën a jëriñoo jëriñee te muy lu ñëpp teg bët ndax léeg-léeg nga gis jotaayu xam-xam boo xam ne jigéen ñi bokkuñu gone yi bokkuñu ñi jàngul yi bokkuñu maanaam baat yéen ñuy wax sax da ngay dégg ku naan istihdaad xoolal ña fa toog ñëpp ñu ci xam istihdaad bari waaye ñu ngi naan aka bari xam-xam man leen yéen kii baat yi ñuy wax sax xamu leen ah ba noppi nga aka bari xam-xam xam-xam mooy ñu wax la lu lay jëriñ mooy comme lii ñuy wax loo xam ne yaa ngi dund bés bu ne nga mën cee defaree secteur bi moo tax gëm képp ku jëlul sa gëm jëmbat ko fu wóor dugal ko fu wóor ah bés bu ngelaw loolu ñëwee ni sëñ Muntaxa mu baax mi wax rek nee na ba lislaam sosoo ak léegi yàgg na ñi ci jaar bari nañu waaye ñu néew ci jëriñ man nag wax jooju ni ma tiitalee daal dafa ëpp sëñ Muntaxa ko wax ci lan nee nañu néew a jëriñu ci lislaam xanaa da ngeen di bëgg dee yow yóbbeen njaayal waaw bu ko defee loolu di ñëw bu ñëwee na fekk nga denc si ngëm foo xamante ni bi du ngëmu kaw ndax ngëmu kaw ngelaw loolu bu ñëwee noonu muy def yooyu noonu lay def sa ngëm waaye mosuloo gis ouragan bu jóg ngelaw lu bari loolu am doole noonu ñëw ramasser li ci biir suuf yëpp def ko mënu ko ki lay bàyyi suuf ak li ci biir suuf loolu mooy sa pas-pas ak sa sàmm te Cheikh Ibrahima noonu la defoon ngëmam ba nga xam ne kenn mësta xam xalaat wax wala nga jëf la tax Cheikh Ibrahima génn ci li mu gëm xam nga loolu kenn mësu ko xalaat kenn mësu ko xalaat kon nag nañu góorgóorlu te loolu lu koy dindi mooy dafa am lu ñuy wax nifaax moom ñëpp xam nañ ne bari na ci taalibe gi bari ci jiw te moom la Serigne Touba jëkk a sepp ci ñi mu defar naa fekk. xam ngeen loolu. fu Serigne Touba ku mu defar naa fekk lii fekk dindi ci yow te gaa yi duñ ko wax. xam nga luy naa fekk li sortu mën a wax rek. sortu mën a wax. wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum boo leen gisee moom seen jëmm defar nañ ko ba da ngay yéemu. ah moo xam da ngay am nooy laxasaayo moo xam da ngay am ak gër am nooy mooy xam da ngay am nooy def mooy xam da ngay jékki-jékki bàyyi sa karaw di mun a say yu weex yi yu kii jaxasoo ngay xool benn barab. dégg nga te xam nga loolu boo ko tëggam mu ne izaa ra'aytahum boo leen gisee tu'jibuka ajsaamuhum seen jëmm yi dañuy yéemu ay kii man lañ ci jëmm waaye in yaqulu tasma' li qawlihim bu ñuy wax déglu leen ka annahum xushubun musannada maanaam seen wax
danañ ko wodde ko waxe ko noo xam ne nii danga naan wax bii bu ko gën a kawe wàccul ci ko te neen dara du ci dëgg dañuy defar seen jëmm defar seen kàddu léeg-léeg ñuy Sëñ Tuubaa nga ne ñu ne xëy sa waay moom mënta dégg tur sëñ bi nga dellu si fa ñu ne lekk ne keesu daay nga ne ka doon yuuxu noonu ñun la du nit de te bu la rombee ba waaxu bay wax xasida sax su koy wax du wax xasida xasida lay wax pour nga ne kii bokkul xam nga defar sa jëmm ba yooyu yëpp bañ cee am dafa gën daal yooyu du dara ndax su fekkee ci kaw la ne booy jëf lu ko luy wane ne du dëgg doo ko def dëgg la waay waaye ni yàqulu tasmax li xaw li te annahum xusubun musamma yaxsibuuna kulla shay alayhim humul adu yàlla nee na ak melow boobu kàddu boobu yëpp noonu la léeg-léeg ci biir lislaam da ngay dugg ci jàkk wala nga dugg ci barab gis koo xam ne noonu barab bala te ci ñi ko yor la bokk sëñ Mam Mor wax na sëñ Mam Mor mu sëñ Murtala nee naa Cheikh si nee naa sëñ Muntaxa am na ñoo xam ne bokkuñu ci te kenn mun leen cee génne te buñ lay wax bu ñuy wax nga di leen déglu te yàlla boo leen déggal xam nga nit ñi de ñañi defe ne ñoom lay wax sax waxuñ ñoom ndax am na ñoo xam ne sëriñ bi dara ñorulee dara du xasida mi du liggéeyal ko du dara ma waaye nag xam nañ ne sëriñ bi lekkukaay la rek ñoom alal la ñu buñ ko amee daal di dëngalu doo gis ñu defal dara sëriñ bi waxul ñiy defal sëriñ bi daal sëriñ bi moom ñu koy jëfal ñëpp ak ñun loolu nag fexe ba bañ cee bokk nee nañ li koy def mooy nafaax nafaax moo tax bi sëñ Fallou gane jamono sëñ Tuubaa ne naa fekk dem na nafaax ñëw na maanaam jël sa jëmm ak sa alal yëpp delloo ko yàlla kon nag yàlla nañu yàlla defal taw bi xam naa ne lii bu doon wax yëpp mun ñu ko wax ndax lii moom bu xasee génn moom njaayeen yeeg yooyu moom dootuñu xam ci li ñuy def dara raxasu rek waaw kon yàlla noonu sa borom may dégg ak topp te xam ne liñ ci wax yëpp defar liñ ci jublu ak bëgg suñu jikko ak suñu melo ñu baaxal ko ci melo Cheikh Ibrahima